见不见。
yonne ko biye kala cawar yeb waji neema man man ko balama ko wax kenn dama koy laaj docteur bu yepp ko jaar yeb ne ko sama baye bi setal ko tax man na de marka mu ci juroom nit fu kaal ñaar mu xor ko analyse ko na daaro lay jottu ko marka la waye man na dem mu ne mu dem ñew awo bi jox ko ndox ne ko garantie ba na jeex na legi nak so bop muy metti xamuto ci dara koku moy baye ci jammal ci jeex ma ngi len di denk ma fonku khalifa way ma xet domam yi wat na na pense fonko khalifa khalifa domam yi tuti ku ci xawti am ma fonku khalifa waye sama mam di jur sama yaay wala jur sama baye rek la fon wallahi wer yonentou bi dafa am aalu am sam bi may ñew nak bi may fele tay moy kif bir bo lutax sama baye way moy hamze bi moy ko ci bahru bi ñu tuddé bahru khafi moy waye fa'ilatu مستفعلٌ فاعلاتٌ فاعلاتٌ مستفعلٌ فاعلاتٌ يدخل الخبر بو بوغي اسي موي بووي فاعلاتٌ مستفعلٌ فاعلاتٌ فاعلاتٌ مستفعلٌ فاعلاتٌ اسكروي اند ام لو يومبلا Senegal ñi fi jàngé la ñu bari bu ñëral dégg nga oohu ngay wax ñi ci gëna bari oohu nga wara wax sëriñ bi bu lay ñëkkalante sara dégg nga oohu parce que lay ñëkkalante sara la ca téere boo jàng maitrisé wu ko boo koy jàngale rek da nga ñëkkalante waaj seen maam khalifa dafa taali xamsiye 1914 bim ko tarifé li way naari gannaari borom xam xam yi jëm gis ko contre ko ne lu tax rasul ci aadatu arab day tuddu jigéen wala kiwal wala àll ba ci yàgg mu génn ca loola taxallus la ko ilmul bayan ulamaul baraga non lay koy tuddee daal di ne bugg maa wax kii laa bugg a wax loola taxallus lañ koy wax moom digul loolu mu tëb rek jàkkaarloo yonent ne ko koxaan nga talee naa ne mbir mi yow ne ko ante lir kaw ni bëx jëtun wa baxeetun wata jëllat bi nuuri ka sormaan Allah qol de khalifa yoy anta bahjatun lil kawn lol mo waron am waye digeunte jaar ak ma ci ron ak zaf ñaar ñoo ñu am nañu do wa jaar na baye waxam deug re motax mu ne anta bahjatun lil kawn mo waron waye mu tepp ne ko anta ni ha ana baye ji mu ne lil kawn jaar ci bahjatun ak bahawu taar lay ki waaye am na différence bi ñëwuma ci mu ne wata jëllat zolmaau bi nuuri ay bi sëba bi nuuri ka la leer gi dem ante kënsul ilaahi wa zuxur di ko way di ko bàkk moom xalifa yas ñaari ñëw na ko yow mu noo xasal mu ne da ngeen xoo na tele xasal lu may xasal man ana maiya badrul kamal haythu yamilu qalbi yamil way wow nag sama baay daf koo répété mais wayu ko ayo jaabu ñu nettal ana maiya badrul kamal mu ne maa ngi ànd ak xolal ñu jëlee yonent bi tuddee ko bëdd mooy weeroo kamee na fukki fan ak ñett guddi bi ñeent na muy leere mu jël yonent bi maa ngi ànd ak bëddul kamaal kon lu ma koy joxañee haysu yemi lu xalbi yemi
amna hadith bo xamne muttafaq alayhi la ñepp d'accord nañ ci
légui nak tim jaaré lool nak en tout cas ñu la tuddé en tant que nit ñeen fukki fan dara ñoo ba nga way ñoo nak na nga war mu na ko demé nga ñoo ci ko inshallah yalla nak da nga xamné yef yef yaw mana mana waay ñe nga ya mo wone ñoo nak dara ñoo lu ba muy 40 jours gayna wada'u rabbuhu wa qala yalla am je faté la ko négligé na yentu ci yeb ba ci montagne waye jiebu da xaw waye wax na ci xolam ne yow yalla mana ko mana ko yaama yonni waye setan nga ma ci xolam la ko wax circonstance yoyu layalla tontu nawantu he mangi kin ci yor lor lu do yalla tan yor yor amna lo xamé né boko bindé ci yor yor amna ko défé jox ko kum tej kasso ko ko fa sawé aga défé ala ñu dama da na ko def jox mako ma leen kër ko ci yéru jox awka awka man ngeen ñu ko jox ko sama baay sama yeen ko dañé hé dëggal ñu xalé ci yéru ñaan dé defal ñu ma neex hilay ma mu ñew mu ne ko yobbu ko ci tambar kepp ko la muy ko ci kepp ko ay bot yobbu ko bo demé yëk ci xop aw xër kepp ko bu so la nga yele bi indi mo nonu ko def so baye ñi ko ba jian bu so ko ton waye bu ton la demé parce que am ñu ko ton do am ñu xamné dara galaale bi bi ñi lay ton do rek ñi lay haawul la tax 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 ko so ba demé so ba demé ibnu mayyah ba ya ba demé mu jang ko dal tayel nge won def na len day ki de xamna dina de wax sen ko ne deuma dana dem jox ko jukol jox la ye ki moma ton ñetti bamé mo ngi ko bala bam ne lam badal tanga ba dag ko ni sul ko loxo ba dag ni sul ko demo ye so nga ñew du sul ko ñetti bamé amna ko cewu dal ko xass yalla ko sul ko khalifa ya sul ma ke mo ko fay ko lu yalla yalla la rek bay bay inshallah ci ku jigen ni lu lay na tamal ne be ma wala suma jabe na ma dem ta yalla ma dem na ko ru jakke wala ci lo lu ci ma dara ga ñaan de hul le wala bu ñe kursu te da te ci sopp mo mu ta wala dem ma ben na baraw ba nga dem ma don ñaar ci diine ci ak faydatu tijaniya
lolu mo waralon ñu dara jale ko bis waye ëlbeuti ko na def participation bu ama solo ñu koy jaajeufal di ñaan yalla gëna dëgëral taxaway ku ñaan ngari lu di doon dëkk bi dëkk fele ci kër ngari mo tam kenn gamul mu dess ci ñu gëna japp ci bis bi ci la bok leen def yalla gis nako xam nako yalla yalla fay mo leen leen di baye wa diine ci fm ñoo itam ñew nañ def seen participation defuk yene ñu leen di jaajeufal Souleyman Sarr Sénégalais moom itam def na participation bu am solo gis nañ ko yàlla gis na ko yàlla yàlla fay leen ñoom ñëpp Omar Diouf dëkke Kaffrine moom itam nam ko daan defee defee na ko def na participation bu am solo Alhadi Diaw Kaffrine moom itam Kataare participation bu am solo kebaar luum di doomu dëkk bi nekkee fële ca Dakar moom tak équipe bi nga xam ne moom la ñuy yebalal ñu ñu doon baasal baas bii ak rojo bu neex bii def nañ ko def yéene wax dëgg yàlla gërëm nañ leen sant nañ leen dañ leen booleeg sëriñ bi mu ñaanal leen Stas Mouhamad Ndaw moom itam mu nga dëkkee fële ca Waalo bés bi rek moo ko ñor nga xam ne liggéeyam mooy diina moom itam bàyyi na yitteem ak léppam ñëw ci gis bi de participation ñu ko jaajëfal ma ku ñaan Mamadou Lam lu gubaab la dëkk nekk fële ci Brésil ak fànn lu dëkk Lonka nekk ci Brésil fànn ñu itam nañ participé ci gàmmo bi bëgg nañ nga ñaanal lan ñu leen ñoom ñëpp Mouhamad Sidi ñaanal leen leen ko bu baax a baax nga demoon fànn fànn def na participation Daïratu Khidmatul Qadim di nekk fii ci dëkk bi di taalibe maam borom Touba ñoom itam café bi ñu doon séddale ca gannaaw ñoom ñoo ko participé ci gis bi jàmbaar nañ lool te itam liggéey bi rafet na paste fii na ñu ngi leen di jaajëfal di leen gërëmal di leen boole sëriñ bi mu gën leen a ñaaral bu gën a ñee waaw ak Aladji Mor ak ki nga xam ne moom la àndatoon Bayako Dakar nga xam ne ñoom ñu doon yore wàllu électricien bi wax dëgg yàlla tànk bi leer na ni tànk bi leeree yàlla ko yàlla leeralee seen i bir yéen ja Omar wax dëgg yàlla la nga waxoon ci bés bi def nga ko war a def nga lu ko rajet ñu ngi leen di ñaanal yàlla di leen booleeg sëriñ bi mu ñaanal leen yàlla aar leen taxawu leen sutural leen yokku leen gën a dëgëral baay bi kon daal ci gàttal lool moom itam Ousmane Diouf dëkkee fële ca Dakar indi na galaas bu bëree bëri pour bis bi ni galaas seddee yàlla ko yàlla seddi la ay mbiram waaye ñu ñëpp gën leen di booleeg seen bi rek mu boole leen ñaanal bisimila di leen wàccee seen place muy place la suñu bàyyi xale ko ci xam ak ay tur yooyu matalal ko ay yaakaaram nangul ko ay ñaanam ci daraje yonente bi salallahu alayhi wa sallam mu dul jàll nuyu waa dëkk bi sant leen bu baax gërëm leen xeqalu seen jeewa ak seen taxawaay ak seen pastif ak seen jëf yàlla ko yàlla gërëm ci daraje yonente bi salallahu alayhi wa sallam bu loolu jàllee kii nga xam ne tey Seydina Omar la ñu ngi koy ñaanal yàlla yar na matt yar na àgg yàlla bu ko dara gaar yal na yàlla wuccee ko kattanam ak baaxam sol xam-xam boo xam ne duur bu mu jàng yàlla mën na ko yàlla ko yàlla defal defal ko ñii mu àndal ci daraje yonente bi salallahu alayhi wa sallam lenn rek laa bëgg bala ñoo jox sëriñ bi mu ñaan way yàlla moo ko mënee fay te gis nga seetaan kataab gàmmo dafa am ñetti mbir yoo xam ne nii mën na koo ñeexal ci jataay bii mu jataay ci gàmmo bëri na ku toog fii tey man laa taalif jëme ci yonente bi salallahu alayhi wa sallam buñ bu fekkee man laa taalif yàlla du ko xat man lay woy waaye nag nga toog di seetaan yàlla dana la bindal tiyaaboy ku taalif bindalaal la tiyaaboy ku toog di nettali taalif yi ak dégg gii nga toog di ko dégg kon Omar ak ñi mu àndal amee nañ leen njukkal goo xam ne buñ leen war a defal la kon gis ma bopp laa koy tàmbalee yaa ci sëriñ bi jàll ci bokki taalibe yi kenn ku nekk na làmb lenn ci anam lu mu ndawe ndawe ñu yëkkati ko do dimbalee leen ko ñu doolandi ko gis nga maanaam dée
ya rabbi fahmihi ma na haram wa rida khilal bi haqqi tawasil lo ci amul wa sul lana kull khayr la yantahi bi himaya suñu xamone li ci dooy dañu dem ben de bu yagu ci fiere nawe suñu taxaw di waxtan yeme ci niw bi tom ko dum guuy go xamne ni mu tollu ni monako misal guuy ga ba de bu rek ñewon ci dibbi yalla dogal de nga ma guuy go gu ñu daan ci ko sen wa yalla bi wa sul lana kull khayr la yantahi bi himaya di gaay di doon woy di ñe den ci ñew bi ci la yalla defé dimbal ci seru bay khalifa may ko yalla ma ci yëru bi sallallahu alayhi wasallam bu yi dafa jaay daan ci ci ko way wallahi la ci du plantar bo dam du xax ko dam te fas ci ci sax la xewal daan do ko la wasul lana kul khair la yantahi bi himali buru de nga xamne mom la amale daal man mom la bëgg kenn ku nekk lamb ci sa alal ñu dox leen ko ngeen sa waxul lana ko la xere la yante bi himali wax di lana ala ko leen ko ahli ko fonke daara ko gusto ko ñu solo xalibe res ko jaay rek ya lool la gis ci mom jaay ya jaay teggin lam ye fo taara ko xam xam ku ci ag tax ngay nangam ak nangam daga tam ni mo man li wax lu wor ala ibrahima do mom ala ibrahima way na ak ko possible ro jamm man ak fa ati bu bi misli sa ko mo ci bok ko e der na ngay sé dit nañ lool ko tan nañ lool ko ñu ngi commencé bismillahir rahmanir rahim nit ñu yottu bi jaay ko sama karama wa jaay amal shaydi khatamul alam wa jaay walidina shaydi khalifati amin ala sahil to na abid likabi من الشرور ومن كيد العدو ومن شماتة من عدو جالب الرومي أو فاسد شامت أو زي مكاشات رامت العمية من عرب ومن أجمي ومن طوارق الليل في تذوقنا أو في نهار سوى الخيرات والإصمي ومن سلاطين هذا الدهر أجمعي إنا إلهي سرور الكل بالكرم ومن إساءتي آل سوء تعصمنا كلام كايد آل كايد ولقمي وأولنا الدهر من قطب الورى مدد يهابل من حياة فاني من سجني ثم الصلاة على المطالب المضر وآله طيب الأخلاق وشيمي ربنا لا تغفرنا إن نسينا أعطانا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما عملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أنت يا مجيب دعوة المضطرين يا نور السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نتوسل ببركة آيات الكرسي اللهم إنا نتوسل ببركة سر حروف القرآن